asalaamaaleykum mbokk yi topp seen site internet Khidma TV ñi ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV te nag ñi ngi def benn entretien jëmale ci ki nga xam ne si nii moom mooy Gallas Khouma di président ACIS li ñu bëgg a waxtaanee mooy kenn umpalewul lakk gu metti gi nga xam ne si nii xew na fi nga xam ne moom mooy marché Ocass te nag ñi dalaloon kenn ci nga xam ne si nii bokk na si ci ñi njaboote ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci loolu li xew. bala ñuy xuus ci waxtaan bi dañuy jox ki nga xam ne si nii moom mooy Gallas Khouma mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne si nii ñoom ñooy Khidma TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu bu baax sëriñ Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéey sëriñ Touba mu defee ko noonu ko bëggee di nuyu waa internet yi nga xam ne ñooy topp Khidma TV ngir tasaare njàngaleem sëriñ bi ak xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci Touba ngir mu bañ a ump kenn loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ngir information yi kenn koy mën cee jot te doo jóg fa nga nekk. jërëjëf Serigne Gallas mais première question bi rek dañuy laaj lan mooy ACIS maanaam ACIS ñu bari ñu ngi koy gis ci marché bi mais dëgg-dëgg xamuñu lan mooy ACIS bu ma bëggoon a xam lan mooy baatu ACIS avant tout. ACIS de ab association la boo xam ne dafa lëkkale ay commerçant mooy ACIS association des commerçants industriels du Sénégal mooy bàyyiwun kenn kiy jaay ka jënd ak kiy defar di jaay moom mooy lëkkale commerçant yi. ndax kiy jaay ka jënd ki defar di ko jaay si ba tey ñoo moo tax ñu lëkkaloo moo tax muy ki nga xamante dafa yor usine am di ko defar di jaay si ak ki nga xam ne moo nekk ci place am di jaay di jënd moo lëkkale ñoom moo tax ñu tudd ko ACIS mooy association de commerçants industriels de Sénégal nga xam ne bàyyiwuñ ci kenn ku ne loo yëngatu ci réew mi te jàpp ni am nga loo xam ne da nga koy def rek ACIS dafa la jàpp ni la ci njabootam nga bokk moo tax ñu tënk baat boobu tudd ko ACIS ACIS nag li ko tax a jóg mooy ñu booloo nekk benn di xàccandoo di dóorandoo ngir luy defar sunu commerce man koo jëmale ca kanam ba xàq ak yelleef yi nga xamante ni ñi jiite dañ ñu koy xañ ñu fexe ba delloo sil ñu ko lépp loo xamante ni lu ñu war ci réew mi la ñun tam ñu tega ca li nga xam ne mooy sunu xàq yi ñu koy delloo loolu moo waral tax ACIS juddu ngir taxawu commerçant yi ba kenn ku ne lay sa xàq ak sa yelleef nga mën caa jot. dégg nañ bu baax li nga xam ne si nii moom nga wax ma fàttali leen ne moom mooy Gallas Khouma jiite ACIS bi nga xam ne si nii moom moo nekk Touba Gallas Khouma kenn umpalewul li nga xam ne si nii moom moo fi xew di lakk gu métti gi nga xam ne xewoon na fi ci marché Ocass yéen waa ACIS bi ngeen jotee xibaar boobu noonu lan moo nekkoon rôle ACIS ak yéen propos ak yi lan ngeen ci jéemoon a def ba jamono ji. waaw bi lakk gi xewee ci guddi gi parce que man ñi ma jot ñëpp dañu ma daanaka 1 heure la commencé man bi may egsi fii 2 heures tegal na lu bëree bëri. loolu nag bi ñu xañee bi ñu ñëwee fi gis lakk gi li njëkk a def mooy laaj sappoor ni moom ñëw na waaye ndoxam dafa jeex dafa wutiwaat ndox ñu xam ni kat moom comme sappoor bu jeexalee balaa ñëwaat lii rafal day bari ci lañ daati woo autorités yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi surtout maire mu xamal ma ne ma woo naa renfort woo na Njaaréem woo na gouverneur pour mu woo renforcement woo sapeur pompier bu Njaaréem ñu woo sapeur pompier bu Gossas loolu lépp amee nag ñun ñi nga xamante ni ci marché bi lañ nekk li ñu def mooy tam fexe ba fi lakk gi eggut ñu jéem a xeddi diggante bi nga xamante ni pour mu am espace nga xam ne bu lakk gi amee mu yem fi liñ mën a ko si mooy ay ndox lañ amoon ay sewo ak i paan lañ doon jiw di ko sotti ci li nga xamante ni moo doon lakk loolu nga xam ne fi la suñu doole toll ci leen doon def ba sapeur pompier ñu ànd kook ñun ñu fexe ba maîtriser lakk gi loolu mooy li nga xam ne lañ njëkk a def ci guddi gi ba bin xëyee it ñu ànd ak maire bi ak ñëpp ñu ne léegi fii nga xam ne fii la yëfi doon lakk kat nañ ko jéem a fexe ba mu set ba mu leer nañ ñi boobaa it ñu ànd ak ñoom ñun tam ñu nga xam ne suñu taxawaay mooy jege commerçant yi ñu fexe ba ànd ak ñoom ci fexe leen a dajale waat recensé leen xool kenn ku ne li nga lakkale ak ñaata la ci liggéey boobu lañ nekk ak ñoom ba fexe ñi nga xam ne dañ ñëw di ñu masawut ñu fexe ba ànd ak ñoom di leen dalal di leen teg ci aw yoon loolu lañ ba xew lakk amee ba léegi ci loolu lañ nekk. mais dañu dégg ay propos jóge si ki nga xam ne si nii moom mooy Abdou Lahad Ka di maire Touba moom li mu wax que ne mooy li tax ñoom amuñ ci yenn responsabilité mooy bari na si ay centre commercial yoo xam ne si nii ay nit ñoo ko am def ko seen kër mais en tant que maire boo xam ne si nii moom moo saytu loolu noonu propos yooyu en tant que ACIS yan kàddu ngeen ci am. waaw loolu li ñu koy xamal mooy moom mooy nday maire boo ko xasee def moom yaa yilif ñëpp ku jubadee ku dëng ak yëpp yaa leen yilif li ko war kay mooy mu fexe ba ñu organiser ñu kenn ku ne seet lay sa warteef ak sa lay xàq nga teg mu teg la ca nga nekk di ci dox loolu ñoo ngi ko ci woo fexe ñu am ay waxtaan yoo xam te ne ndax lu ala kulli xaal waxtaan mënut a ñàkk mooy dañuy booloo seet kenn ku ne lay sa warteef ak la nga war a def nga def ko
bu ko defee jàmm ni ñooyu ndax organisation jamono fi la toll néewatuñ fi ñu nekk di nekk leneen loo xam ne lépp loo gis ne organisation moo ko laaj ñun ñi nga xam ne ñooy ACIS nag ñoo ngi def suñuy concertation ñoo ngi def suñuy réunion ngir seet jàpp nañu li nga xamante ni ku ñu ko defal suñu marché mu gën ci ñun ñoo ngi ci xalaat yooyu ñoo ngi tëgg suñuy plan ñoo ngi def ak yëpp bu ñu kilifa yi ñëwee ñu soumettre leen ni leen lii lañ bëgg ku ñu ko defal loolu nag ñoo ngi ci xalaat ak a wax ak a dox di ci jokkoo ak ñu ci war a jokkool ñëpp incha allah ba yaakaar naa ne incha allah seen bi ñëw lépp dina sotti bu sottee nag ñu def jël ko teg ko ci seen loxo ne leen lii lañ bëgg boobaa lii man am mooy discussion rek mooy am lii nii laa koy defee wala lii nañ ci yokk lii wala nañ ci wàññi lii loolu nag ñoo leen ciy xaar te xam ne incha allah faaw ñu toog bokk ñun ñëpp waxtaan ngir seet nuñ defaree sunu marché bam mais xanaa bi nga xam ne si nii loolu am na gisee ngeen ak ñi nga xam ne ñoom moom kër yi te nekk ci biir centre commercial yi. waaw moom commerçant yi ñi daanaka ñi nekk ci dëkk bi di liggéey mooy commerçant yooyu ñoom moom centre commercial ndax ñun ñëpp kenn ëppante wu ci kenn ku ne xam nañ la ndax kenn ku ne ci marché bi nga nekkoon di liggéey ba yàlla dafa la nga jënd kër tabax ko fii li ci des it ay sëriñ ko moom yoo xamante ni sëti sëriñ Tuubaa leen kenn ëppante wu ci suñu biir ñun ñëpp xamante ne dañuy xëy di gisee ndax ki nga xam ne daal luyee place am nga di koy fay weer moom mun leen a bañ a ummate mun leen a bañ a xamante kon nag daanaka lépp ñu mi ngi suñu biir yaakaar naa ne waxtaan mënut a ñàkk woo xam ñun ñëpp ñoo koy seq ak kilifa yi ñu seet kenn ku ne lay sa wërteef ñu ànd ko def jàmm ni ñooy ko defee kenn ku ne nekk ci la nga war a nekk. waaw sànq say biir wax dañu dégg nga ne dañuy xool bi nga xam ne si ni lakk gi am na ñu xool ñi ñu yàqule ñi daal leen di jox mais dañu bëggoon xam ba xam loolu ba ngeen koy def ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo tënk ci biir kuréel gi nga xam ne si nii moom mooy ACIS ñooñu ñoo ko tax a jóg wala ñeneen ñi nga xam ne si nii yàqule nañ te amaana bokkaguñ ci biir ACIS tamit ci lañ bokk. waaye loolu moom bu ñu xasee bay defar moom dootuñu seet ku bokk ACIS ku bokk ACIS dañuy jàpp ni képp kuy jaay ko jënd rek ACIS moo la war a taxaw moo la war a assister fexe ba jafe-jafe yoo nekk mu génn la ja ba nga génn ca ba taxawal loolu moom moo lañ jàpp moo tax bu ñu xasee bay ñëw ci yëf yi dootuñu seet ku bokk ku bokkut ñëpp la ñuy boole recensé ñëpp la ñuy boole jàppale ñëpp la ñuy boole dimbali ku amul information ñu jox la information taxaw la ba jafe-jafe yi nga nekk nga génn ci loolu moom mooy taxawaayu ACIS ci yëf yi. xam naa ba léegi ma fàttali leen ñu ngi ci entretien bi nga xam ne si nii ñi ngi ko seqaloon ak ki nga xam ne moom mooy Gallas Xuma jiite ACIS bu Touba xam naa ñi ngi ci ndorteelu émission bi maanaam ci question yu mujj yi fi ñu koy kiiwee rek mooy bi nga xam ne si nii lakk gi am na dañuy gis autorité yu bari ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy seen bureau du ñàkk am na ay xaalis wala dara yoo xam ne si nii ñi nga leen koy jox est-ce que mën nañ xam xaalis boobu noonu fan lay jaar wala itam bu dikkee ci yéen naka ngeen ko doxalee da ngeen ci lëkkaloo ak ki nga xam ne moom mooy délégué de marché bi wala en tant que ACIS loolu moo koy gérer boppam. waaw loolu day wax dëgg yàlla dañuy rafetlu bu baax ñi nga xamante ni bi ñu yëgee lakk bi am nañ yëg-yëg bi ak météo bi fas yéene ko ànd ak ñun mu woyof ndax kii lakk lay wax dëgg yàlla am na aw tiis képp ku jóg ñu di ko masawu ànd ak moom wax dëgg yàlla du def rafetlu ko te li nga xam ne moo diisoon ci moom day gën a woyof bu baax a baax ba tax na ki ci jiitu mooy président de la république ñëw na yónni ministre de l'intérieur ak mboolem commerce yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu commerce muy ministère de commerce muy ministre Dame Diop di yor emploi ak ki yor wàllu secteur informel mën naa ne comme desut loolu te lu mel noonu mos am ñu boole juróom-ñaari ministres yónni ko ci ab marché boo xam dafa lakk te muy ñu doomi réew mi loolu ci lañ gën a rafetloo waaye ndimbal yi nga xamante ni jàpp na ni moom la war a dampe nit ñi nee na mi ngi ñëw ci kanam loolu ñu koy rafet lu baax a baax ñun ñi nga xamante ni ñoom la tisu dal seen kaw wax di yàlla loolu du lu rafet loo xamante ne duy sedd xol la xaalis nag li nga xamante ni moom la ACIS moom la seere mooy day fexe ba ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci marché bi di masawu commerçant yi comme commerçant yi dañoo booloo nekk benn lëkkale seen bopp ci génn buum mooy ñu am sees boo xam ne fa lañ nekk képp ku ñëw bëgg dara ci xam ci commerçant yi nga xam ne ñoo dëkk bi ñu am foo xam ne fa la ñu dajee fa lay gën a yombe ñu nekk ci mbedd mi di fenn fu ne nga taxaw wala doo xam koy waxal lu mel noonu moo tax ACIS porté yëf yi ni leen kat képp koo xam ne ñëw na di leen masawu mu accueillir leen ko taxaw leen ko ban joxe message bi nga xam ne moom la bëgg a joxe ñoom itam ñu delloo ko message bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën a rafet xaalis yooyu nag ñun dafa am loo xamante ni association bi li man mooy taxawu commerçant bi ba jafe-jafe yu mu nekk mu fexe ba taqale ko ak moom waaye ñun amul dara loo xamante ni benn xaalis boo xam ne ACIS da koy recevoir dafa ndaw ndax marché bi dafa am kilifa muy délégué marché boo xam ne ci baatub sëriñ bi la yor bu ñëwee ci moom la ñuy àndal liggéey bi ñun bi ñu essayé dañuy lépp luy xaalis wala loo xam ne dañoo taxawal benn comité boo xam ne mooy sinistre yi ci boppam nga xam ne ñoom ñoo ko yor muy président ambalamaan yi ànd ak ñoom ñu waxtaan ñu seet loo xam ne dañ koy lëkkaloo ak délégué marché lépp lu ñëw ñu teg ko ci seen loxo ñu seet foo xam ne fa lañ koy denc waaye ñun li ñu def mooy accueillir leen nit ñi képp indi ndimbal ñu jël ko teg ko ci seen loxo ni leen yéen sincère yéen a yàqulu li ñu man mooy saytu ko xool ko ba fenn fu ne fa mu war a jaar mu jaar fa ñu ubbi suñu bët xool ba fenn fu ne fa mu war a dem ma dem fa waaye ACIS moom amul benn xaalis boo xam ne da koy recevoir wala boo xam ne da koy dugal ci boppam kon xaalis bi ñuy dugal nekkul que yéen lay dugg seen i compte mais délégué bi la jëm waaw délégué la jël directement mu ànd ko collectif bi nga xamante ne ñooy sincère yi lakkale ñu ànd di ko saytu ñun nag ñu teg suñu bët fexe ba lépp di jaar yoon noonu la ñuy fasee di def ne ndax 50 millions yi nga xam ne moom la président
président indee bi mu ñëwee maire la ko jox maire jox ko délégué marché ñu ne ko yaay kilifa gi téye ko Pape Diop mi nga xam ne moo fi desiwaat ba dem 1 million la joxe moom itam bi mu ñëwee ñu jox ko moom itam délégué marché bi ne ko boole ko ak 50 millions yi muy 52 millions Serigne Mboup jiite sambati commerce moom itam bi mu fi ñëwee moom itam dimbalee na sinistré yi 2 millions muy chèque 2 millions moom itam ñu yëkkati ko jox ko délégué muy 53 millions ku ñuy wax Fallou Ndiaye gindi askan wi moom itam bi mu ñëwee marsawuñu moom itam joxe na fa enveloppe 100 000 francs ñu jël ko jox ko délégué jox ko comité bi moom itam mu jox ko siini mu doole ko ca la nga xam ne ma joxoon fi mu doon nii daal dafa nekk environnement ci xaalis mi ngi nekk 53 millions 200 yoo xamante ni ñëw na fi ci ay ndimbal yoo xamante ni moom mi ngi ci seen i loxo ñu fas yéene bu demee ñu am transparence boo xam ne ci la war a nekk ñun lu ñu mën mooy encadrer leen taxaw leen ba lépp jaar yoon. am na solo loolu mooy li nga xam ne mooy entretien bi nga seqaloon ak président ACIS bi nga xam ne si nii moom mooy Gallas Xuma xam naa émission bi waroon na kii mais moom dafa xaw a kii ak yooyu noonu xam naa dañ koy jox rek mu tàggatoo du ñàkk am na loo xam ne si nii bëggoon nañ la ko laaj te laajuñ la ko tuuti ba ne damaa da nga jàpp. waaw li ñu ci dolli mooy ñun commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi te si fi agsiwut ñun tam dañoo dajaloo booloo woo kenn ku ne mu làmb poosam muy dërëm muy ñaar dërëm lu mu am ñu génn ko ñu dajale ko nu mu toll ñu takk ko ñun tam fas yéene ko jébbal sinistre yi nga xam ne ñoo lakkale comme ni ko président de la république comme ni ko ñeneen ñi defee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te ànd ak ñoom yëf yi ndax dañuy wax ni dëkkandoo mbokkum jullitam lépp lu ko naqari daa lay naqari kon nag te ñu dëkkandoo bu rafet kon lépp lu dal seen kaw ñun la dal moo tax ñun tam ñoo ngi woo mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo dëkk ci Touba kenn ku ne la nga am muy dërëm muy ñaar dërëm ñu dajale ko fas yéene ko def muy benn bloc ñoom tam ñu jëbal ko sinistre yi ngir ñu mën koo ngir mu woyofal ci seen tiis woowu dara waaye xam naa ne du ci mën dara sax ndax ki nga xam ne tiimoon na li nga xam ne moom la doon liggéeyee mu jékki-jékki mu ñàkk ko ci benn bis li nga mën mooy defal ko ak won ko ne ko maa ngi sawet rek la waaye loolu sax mënu tax mu jot la nga xamante ni moom la amoon léegi dolli ko waat mooy di santaat bu baax xalifa général des mourides ndax bi fi amee dem nañ ci moom wax di yàlla mu wax nañ ñu man marché bi yéen sama njaboot lu dal ci kaw dal na ci ñun loolu nag wax di yàlla lu sedd sunu xol la te it lu ñu defal la wax di yàlla te lépp lu mënoon a disoon day daati woyof ci man ba tax na tey jii sax nee na yónni na fi porte-parole mooy Serigne Cheikh Bass Abdoul Khadir ngir mu ñëw seet si nu mastawu moom la ñuy war a waajal nii di ko tertu ji ginnaaw takkusaan kon loolu day gën a dalal seen xol te xam ni Serigne bi kat fàttewuñu mi ngi suñu kanam mi ngi suñu ginnaaw mi ngi suñu biir ndax ba yëf yi amee ci dugg na ci noppam mu ñaanal ñu wëlbati ko waat mu yëf yi toll ko noonu ba mu yëkkatiwaat ndaw di ko yónni ci ñun ngir mu masawuñu ngir am loo xam ne da koy jàppale si ñi nga xam ne ñooy lakkale kon wax na ni Serigne bi kat mi ngi suñu biir mi ngi suñu biir loolu wax di yàlla kilifa gu mat kilifa kooku amee wax di yàlla sa xel dina dal sa xol dina sedd te dara du ko jaaxle ci dara kon ñoo ngi ñaanal sëñ Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba yéen a ji am ci liggéey Serigne Touba mu defe ko na mu ko bëggee wax dëgg yàlla de suñu njott rafet na suñu yaakaar gën naa dolli ko kon nag ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba yéen a ji am ci liggéey Serigne Touba mu defe ko na mu ko bëggee di santaat mboolem commerçant yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ndax bi yëf yi amee kenn ku ne def nga ko muy sa yëfi bopp ñëpp àndandoo nañ bokk ndey bokk bàyyi ndax bis bi mu amee fa jàppoon naa ni booba ñëpp dañoo maase tëj kenn ubbiwut wane ni yëf yi ci ñun la dal loolu nag dara gënu ko rafet ndax ay bokk bu ñu àndee def dara benn tiis wàcc ci kenn rek bu wàccoon ci kenn rek loolu du jar na lépp ñu àndandoo ko waaye mu wàcc ci ab tolloog ay téeméeri place ñun ñëpp ñu àndandoo war a ni ci ñun la dal bis boobu amut kenn ku bi ci marché bi loolu nag lu may rafetlu la di jaajëfal commerçant yi nga xamante ni yëf yi amee dal na ci seen kaw ñu muñ ko wane ni kat ñoom ñëpp la jël ñu tëj seen i place ngir ànd naqar woowu kon nag ñoo ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala seen site bi suñu borom eggale ko fa mu gën a egge mu doon lu kawe ñu dem ba ko dégg fépp fu ñu dégg taskatu xibaar kon nag wax yàlla sunu xol sedd na xañaa bëggoon nañ sax mu gën a yaatu lii mu gën a kawe lii waaye comme jot mu amul insha allah xam naa jeneen jamono insha allah dineen gën a daje ñu mu gën a leerante wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon topp seen site internet bi di Khidma TV entretien la woon ak ki nga xam ne si nii moom mooy Gallas Xuma jiite ACIS bi nga xam ne moom moo nekk Touba dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xam ne si nii moom dafa yëkkati xam naa dañ leen di dig daje ba beneen yoon ci seen émission entretien ak Serigne Khadim jërëjëf